Allah Aladji Diouf chef de l'État je donne l'ordre à l'armée d'aller bombarder kër bu ñu ma joxee réew mi hélicoptère lay envoyé ñu ñoree ñëpp. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax am ngeen jàmm gars yi Maître El Hadji Diouf nee na boo leen ko joxee réew mi moom neen day laaj réew mi de neen dafay laaj réew mi quoi te boo leen ko joxee réew mi li mu leen nar a def. kër bu ñu ma joxee réew mi hélicoptère lay envoyé ñu ñoree ñëpp. baal ma tagal leen vidéo bi ngeen dégg bu baax a baax boo leen votalee Maître El Hadji Diouf li mu leen di def yéen ñi nga xam ne yéen a ko voté jox ko réew mi 2024 pare leen si lépp nag boo leen ko votalee moom pare leen si lépp waaw gars yi dañuy dem seetaani Maître El Hadji Diouf li nga xam ne loolu la wax loolu la nar a defal Sénégal yi loolu la ñu nar a def ñun ñi nga xam ne ñoo ko nar a voté ñun ñu nar a def quoi li mu ñu dig xam nga gars yi dañuy dig ay tali ay wàññi dund bi ay affaire kii quoi ay affaire yu baax gars yi loolu la ñuy dig quoi genre dig bu baax bu nekk gars yi dañ ñu koy dig mais Maître moom dig bu ñu dig moom beneen affaire la. Allah Aladji Diouf chef de l'État je donne l'ordre à l'armée d'aller bombarder. gars yi nañ leen dem seetaani Maître El Hadji Diouf après ñëwaat léegi ndax yéen dañ ko votel wala doo leen ko votel gars yi ñu dem seetaani Maître après ñëwaat. Allah Aladji Diouf chef de l'État je donne l'ordre à l'armée d'aller bombarder kër bu ñu ma joxee réew mi hélicoptère lay envoyé ñu ñoree ñëpp sans état d'âme billahi hélicoptère lay envoyé ma bombarder ñëpp yi daal di des bi dee non heure dee bu jotee ku deewul doo gor da nga war a dee seen yaa juraat non allez mourir seen ndey dina juraat barke alxuraan du ma ci bañ dara parce que guerre la c'est une guerre on déclare la guerre au Sénégal ay waay maam hélicoptère de combat jarul ree damay envoyé hélicoptère yi ñu ndaaw tiim ñu taal leen ku la ndaraal taal ko ku la ndara rey ko ñooñu di nappaatee duñ nappaatee ti kenn bala ñuy nappaatee ma nappaaje leen ay ñu ñoo soxor. waaw jaajëf gars yi déglu ngeen Maître El Hadji Diouf ba pare Maître nee na waxtu dee bu jotee bu dund doogor loolu ay waxi Maître El Hadji Diouf la Maître El Hadji Diouf nee na ku la bëgg a taal ko ku la bëgg a rey ko Maître nee na boo la nga joxee réew mi ñëpp lay taal hélico lay jël taal ñëpp comme Maître El Hadji Diouf dafa ñëw ci gàcce bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ngi ko doon wax loolu dafa leer Maître nag xaw ma ndax da ngeen ko nar a voté xaw ma ndax naroo leen ko voté mais yéenay xool quoi boo leen déggee li nga xam ne loolu la wax bu pare rek war ngeen xam yéen ndax da ngeen ko nar a voté wala doo leen ko voté yéen comme que nee na bu nekkee président armée bi lay jël ñu bombardé ñëpp rey ñëpp kon non Maître wérul quoi Maître yàgg naa dégg gars yi naan Maître dafa dof Maître wérul man Maître day mandi man dama jàpp ne Maître day mandi quoi daa am lu muy jël sérieusement saa yi buy ñëw ci plateau bi day mandi daa am lu muy jël day ñàkk tooy xep ñaata nit nga gis ñuy def fi conférence buñ ñàkk duñ def dara non man Maître wàññi li ngay jël quoi wàññi li ngay jël boo ñëwee toog ci kii bi di wax say waxi dof di teg non kii wérul kii kan moo koy jox réew mu jiite ko laa xamul quoi kan moo koy jox Sénégal mu jiite ko donte élection bii di ñëw nag ñi annoncé ne bëgg nañ doon candidat bëri nañ trop bëri nañ trop xaw ma nag naka la ñuy mujjee quoi waaw mais yàlla baax na yàlla na ñëpp bokk rek ñëpp dañoo war a bokk quoi gars yi ñu natt gars yi quoi ku nekk su boobaa ku nekk dana xam boppam ku nekk da nga xam ne kii mooy sa baay mu leer nañ gars yi nañ bàyyi ñëpp ñu bokk quoi moo gën Maître bii sax dafa war a bokk dégg naa ay Fatoumata xaw ma Fouta Tampi xaw ma nee na day bokk ci élection yi ay non ñoo xam ne kenn xamu leen quoi ñu ne dañuy bokk ci élection bi nañ bàyyi ñëpp ñu bokk fii ku béet xam sa baay dañ ko dul nangu rek Maître wax na ko sa biir wax sax nee na fii ku béet xam ki la mën Maître wax na ko nee na ku nekk xam nga ki lay faj moom nee na mooy faj Ousmane Sonko quoi mais moom ñun ñoo koy faj patriote yi ñoo koy faj moom xam na ko sax dafa leer nañ bàyyi ñëpp ñu bokk ñu xool ba xam
kan mooy bàyyi jegam ku nekk day xëcc maay king maa fi mën Mame Gor Diazaka nee na moo fi mën à part Macky Sall benn opposant tiitalu ko Mame Gor Diazaka loolu la wax gars yi nañ bàyyi ñëpp ñu bokk quoi su boobaa yaakaar naa ne nag am na ñoo xam ne dañ doon yab ñenn ñi xanaa dinañ jaaree foofu nag jox leen respect bu faw xam ne kii nii sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp ñu bàyyi ñëpp bokk quoi affaire bi léegul sénégalais yi tànn quoi su boobaa xanaa coow li dina jeex ku gañe ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ gañe ñu ñëw sukk raamal la xam ne yow yaay baay yow yaay king affaire yi jeex quoi wax ji bëri na boobu ba léegi wax ji bëri na ku nekk di xëcc jëmale sa côté affaire yi 2024 lay leer ku nekk xam kan mooy sa baay mu leer quoi ñu bëri xamuñu seen bopp ku fekk maître El Hadji Diouf mu toog naan day xëccoo ak Ousmane Sonko Mame Gor Diazaka toog naan moo gën a populaire candidat yi nga xam ne ñoo fi nekk Bougane ngay taxaw ne bëggul gagné élection 2024 yi te Ousmane Sonko bokk si bu gagné rek day mel ni gagné wul dara quoi foog Ousmane Sonko bokk mu gagné ñu doog a xam ne moom gagné na élection yi neen Ousmane Sonko bu bokkul gagné bi du ko neex quoi moom non ñii fu ñu toj wala ñoom wax jir nii wax nii rek wax loo xam ne gëmuñu ko loolu moo leen si neex quoi ñoom li ñuy wax gëmuñu ko sax fii wax ci rajo yomb na wax ci télé yomb na jàkkaarloo écran bi di wax lu la neex yomb na mais bu bés baa moom ku nekk xam nga sa baay instant bii nii sax xamante nañ quoi mais dañ ko dul nangoo wax ku nekk xam nga ki la mën gars yi nañ nangulante quoi nañ nangu loolu noonu non gars yi xamuñu seen bopp man balaa may gën a jaaxle nga gis benn wagg quoi jóge fëli naan day laaj réew mi pourquoi nañ leen bàyyi ñu bokk ñoom ñëpp ñu xool ak candidat bi nga xam ne moom la fi Macky Sall di teg ñoom tamit dañoo ragal boobu ba léegi mënaguñoo teg fii benn candidat boo xam ne gars yi teg nañ seen bët xam ne kii moo fi nekkal Macky Sall kii la fi Macky Sall teg gars yi ñoo ngi naan Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ñii naan Diouf Sarr mais gars yi daal ñoo ngi xaar képp koo xam ne daal ñëw nga fas yéene nañ yéene jàkkaarloo ak yow nañ gaaw ci li ñuy def instant bii nii gars yi patriotes yi seen yaram yi ñooy xefeen instant bii nii bañ xam kan lañ amal affaire instant bii lañ bëgg a xam kan lañu amal affaire lañ bëgg a xam instant bii nii mais instant bi xamaguñu sax kan lañ amal affaire mais ay booy yi nii di jéem a xëcc ak Sonko ñoom xooluñu leen sax waxuñu ak ñoom sax candidat Macky Sall la ñuy xaar noonu la fa demee gars yi jaajëf bëggee naa doon bu baax a baax gars yi ba ci beneen vidéo abonné leen amee vidéo bi jaajëf gars yi